waa Parcelles la di encouragé Nandi Fall bu baax a baax di ko wax ne lamb noonu la. bilaay. yee di ko ñaanal moom yaa ma gën a xam sama patron la waa ba tey beneen combat yàlla may ko ndam mais Mor. Alaaji mobile 2. Mor yàlla dogal na ne comme man du ma faral di taal ay live di wax wala dara nit mooy live rek ma dugg ci wax li ma xam si lamb wala lii wala lii. mais Mor néew na lamb bu am Sénégal. néew na lamb bu am Sénégal te man waxuma lamb ji ba mu jeex balaa lamb jee ñëw. wallaay ndeysaan. lamb bu mus a jaar Sénégal man mobile wax naa lamb ji ba mu jeex balaa lamb jee ñëw. rawatina lamb Franc Ama Baldé. boo gisee ci biir préparation bu may wax Ibulaay du bëgg ma wax moo tax ma ko doon. boobee maa ngi lay ziar boobee naka mu lépp jàmm. boo gisee ci biir préparation bu ma daan wax Ibulaay du bëgg ma wax moo tax muy griller débat bi loolu la woon. Mor gis nga lamb. nekkul nag ku bëree rek da nga koy xam wala dara yàlla mun na may ñenn ñu xam ko mun ci communiquer. bàkkuwuñu wala dara mais yàlla am na lu ñu ci dimbalee. Diop maa ngi lay ziar ah. sànq damaa toog benn booy bu dëkk Parcelles woo ma téléphone ne ma wax dëgg yàlla maa ngi la doon grillé ci live yëpp mais nag nangul naa la. ma ne ko ci lan noonu mu ne moom parce que yow rek laa dégg ci live bi combat bi taxawee bi làmb ji taxaw Kalso tëjal sa micro bi. mu ne ma yow rek laa dégg ci làmb bi ci live bi combat bi taxawee ba tey yow benn mobile laa mus a dégg nga ne Franc képp kuy bëreeg moom te agressé woo ko ci bëre ne ko yow Franc doo bëre man maay bëre doo def dara ba ngay daanu man maay def lépp ku ko def Franc amul ci yow sens mais dama laa déggaat nga ne bépp mbër boo xam ne bàyyi nga ak Franc ak sagoom duma woo ko Franc di dox di def li mu bëgg a def ba jàpp la ni mu la bëgg a jàpp bu ngeen wuree yéen ñaar Franc dafa am facilité ci loolu. yaakaar naa live yi ma def ci làmb ji yëpp mu ngi ci internet bi. c'est-à-dire nag xam nga Sénégal bugguñu comme ça ñu am combat nii nga poser question nit ci adversaire bi ñuy bëreel yow léegi ngay développer. ngay dugg ci biir combat bi quoi. voilà ngay dugg ci adversaire bi ñuy bëreel li mën comme li waa Parcelles li leen doon métti rek comme des fois boo ne ma Ama Baldé luy ay forum ngay wax ay forum Ama ñu naan waaye mobile Ama la faral mobile nangam la faral loolu boo leen di sonal mais dama lay wax ne la. waaw. làmb bu mu mën a doon ci Sénégal mbër mu nekk daa am loo fort am loo faible. mooy li ma la doon wax. Franc bépp mbër muy bëreeg moom arbitre bi siffle nga xañ ko jàmm ne ko doo bëre maay bëre. loo def mu dindi nga teg li ci des loo def mu dindi nga teg li ci des. Franc amul ci yow pexe amul sa xalaat. waaye bépp mbër mu bàyyi Franc ci sagoom duma woo ko. Franc di xalaat di bëre di dox di déplacé wu bu ngeen jàppantee moom moo la ëpp sens. te yaakaar naa ne bi làmb ji taxawee ba tey Ibulaay mu ngi may dégg Lo TV mu ngi may dégg yow yaa ngi may dégg lii laa ci mus di communiquer. bi làmb ji taxawee ba fii mu toll lii laa ci mus di wax xaw man damaa bokk ci nit ñi nga xamante ne làmb du taxaw ma naan la kii mooy daan wala kii mooy daan parce que man damaa mus a gëm ne daan ak daanu yàllaa ko moom. waaye nag mbër yi li ñu mënee te nga xam leen seetaan leen mun naa ci développer ci mbër yu mu mën a doon. Fernando maa ngi lay ziar. mbër yi li ñu mënee bi làmb ji mbëri li mu mënee nga xam kii lim fort lim faible kii lim fort lim kii bi làmb ji taxawee ba tey loolu mun nga ci développer parce que xam nga ko mais chaque jour mbër day daan ci maninam des fois mbër daanu ci maninam des fois mbër daanu ci lu dul maninam des fois mbër daan ci lu dul maninam mais nag làmb dañu koy lii xam nga mus naa la wax benn jour ci live bi yaakaar naa live boobu gis naa ne daj nga ko dugal nga ko ma ne la Franc daa bokk ci mbër yi nga xam ne heure bu ñuy ñëw stade bëri si wuñ dañuy daan si parce que ñoom bu ñuy daanee dañ koy indaale bu ñuy ñëw dañ koy bëri entraînement ñëw di ko tari si Kalso sa micro bi la de waaw moo tëjal ko ma ne ko Franc li muy bëree chaque jour boo xoolee lu muy daanee da koy indaale parce que ñoom Franc daa bokk ci mbër yi nga xam ne li ñuy daanee chaque jour dañ koy indaale ci géew dañuy ñëw rek jubal ci loolu ma wax ko rek Ibulaay dama doo développé griller live bi parce que mais loolu da ngay comprendre lamb la des fois nga bëgg a dugg ci loo xamante ne nii live bu am ay nit yu bëree doo xam kan ak kanay seetaan comme li ma kët si Cheikh Diaw defoon rek bi lamb moo kak bi taxawee mu ne ma ñun ñoo bëggul nga analyser laaju julee ci sa xalaat parce que mooy li Ibulaay doon wax léegi live yi day am solo parce que ñenn ñi dañuy suivre tey xam nga Ibulaay daa jël temps lamb ji taxaw lu ëpp 2 mois mu nekk ci live yi lu mu fi for muy xam-xam bu xëyee dem entraînement yóbbu ko keneen ak keneen noonu mais am na ñoo xam ne duñu yéeg ci live ñu ngi ci suuf di déglu mais nag xam nga lan la gars yi di bàyyi. waaw làmb am
ngay analyser ci fooru nit ki ñu ne la moom nga faral fii yàlla bindu fi nit koo xamante ne nii booy bëre ñu xam li nga mën buñ ko wax bu fekkee daanu rek nga mën booy bëre buñ ñëwee dañ naan daanu rek la mën boo mu nee leneen rek leneen booy bëre ñu wax waaye daal booy liñ ko waxee nii rek làmb ji moom liñ doon wax démb ak bërki démb man li ma mën a gëm mooy Franc képp ku ko bàyyi bu bëre am na pexe bu mu génnee ci yow waaye nag képp ku ko xañ jàmm ci biir géew daan ko yomb na la mais nan ngay bëre Ama Baldé naka la waroon def tey ba xañ ko jàmm tey Ama li mu waroon bëre pour xañ Franc jàmm dëgg mooy chaque jour daa waroon di accéder ci gauche Franc maanaam côté gauche Franc parce que Franc pied droite la Ama pour mu mun koo ëmb chaque jour latéral bi muy dox noonu di dem ci droite Franc chaque jour mi ngi dugg ci fooru Franc boo xoolee bi ko Franc dëbbee naax bi ko Franc dëbbee naax tak juum bi Ama njëkk a juum mooy man heure boo ma dëbbee naax yow sa benn loxo mi ngi sama benn poxtaan mooy naax bi mais sa beneen loxo bi man maa koy moom parce que boo xoolee bu la naaxee day lalli bu la lalli bi mu lay lalli mënu la daan mais li lay daan mooy beneen loxo bi lan lay liggéey ci suuf kon Franc bi ko Ama naaxee Franc tag rek Franc Ama li muy njëkkanteeg Franc mooy beneen loxo Franc bi loxo boobu Ama ko war a téye par force parce que bu laallee bu boobaa da nga koy bàyyi ak lalli bi parce que mënu laa lalli ci benn loxo daan la ci benn loxo bi beneen loxo bi du liggéey mais bu fekkee daf laa dëbbu naax ci loxoom croisé sa épaule moom loolu téye ko ba pare nga bàyyi beneen loxom bi mu libre moom mu am appui ci sa pokotaan beneen loxom liberaat mu lalli Franc bi mu lallee lu mu def daa lalli bàyyi loolu wàcc si pooju Ama bi mu wàccee rek moom boppam la wàccee moom Franc boppam la wàccee ba ci biiru Ama mu wér ko fa mooy doo mbot doo res dañuy ànd ba nga dëpp wala nga jéem a rëcc pour def rotation ma laxas sa ndigg li dama lay wër ndooma baaga daanu parce que Franc bi mu naaxee dafa libre loxo bi daa libre mais mooy nag li ñuy wax lamb tamit des fois il faut gars yi xam benn affaire mooy lamb ji nga war a daanu doo ci bëre li nga war a bëre loolu moom tamit daa am ci lamb mais daal lamb bi nga war a daanu doo ci bëre li nga war a bëre waaw mais état de physique Ama Baldé aussi gars yi ñu naan xam nga Liss Ndiago Lac Rose dañoo taxaw fii man ak yow waxtaan ñu ne Liss dafa waat ne bu arrière la yàlla na ko Lac Rose daan man le bu ko bëree day daanu parce que Liss Ndiago lii tax mu daan Lac Rose te du am benn coono mooy daa war a fexe ba Lac Rose énervé def lu warta def lii laa waxoon ci live bi waaw loolu leer na mais nañ finaliser si combat Ama ba pare parce que man foofu dama am lu ma la bëgg a laaj maanaam si biir combat bi ñoom ñaar Ama Baldé commencé woon na xeex ak Franc accéléré ci kawam di xeex mais foofu est-ce que yoon la woon Ama Baldé di teel a nangu jàppante bi ak ba pare bi jàppante automatiquement waroon na taxaw benn place fixé wu quoi waaw xam nga Ama jàppante bi nekkul moom moo ko sàkku Franc moo ko sàkku mooy Franc ni mu mépp xeex ak Ama dafa mépp xeex ak moom ci loolu bi mu mébaatee Ama di recevoir xeex bi Ama Franc dëbb ko col loolu nag mbëru simple yi ñoo koy gën a kii mooy dafa bi Ama xeexee Franc fi mu riposté dafa riposté ak ñaari loxoom tëf Ama teggi tànkam tegaat ko Franc mébaat même méb bi mu méboon bi muy xeex bi mu mébee Ama suul fa tànk bi taxaw di xaar xeex bi Franc daa méb foofu dafa jël coup quoi foofu dafa jël coup non jëlul coup bu ko déranger parce que boo xoolee wecceew nañ ay loxo mais ñoom ñaar ñëpp kenn jëlu ci coup bu la déranger mais lim doon xaaraat ci xeex bi la ko Franc njuyee Franc dafa mébaat rek roof loxoom ci poxotaanu Ama bi mu mébee ñëpp Ama mi ngi def ci xelam ne Franc day xeex si waat mu méb rek dugal ko loxo bi mu ko dugalee loxo nag li mu bëgg ci loxo bi yomb na mooy day xool li sa poxotaan rek laal li la ngeen ànd yéen ñaar jéng dem benn boor mu daxaat la ak tegal see si ginnaaw wala mu wéng la nga dem dëpp feneen day yomb day yomb ci moom trop mais daal pourquoi Ama Baldé jéemul def benn contre clé bi action yooyu yëpp di am maanaam le fait que Franc dóor ñoom ñaar ñu jàppante loxo donc pourquoi foofu Ama jéemul def benn affaire benn effort quoi. su ma xoolee diggante boobu li fa am lépp Franc moo ko def Ama deful dara. léegi yow da ngay ñëw ci li ma la waxaatoon bi ñuy préparé lamb bi ñu koy préparé dama la waxoon ne la. Franc képp ku ko bàyyi mu bëree amoo ci moom pexe.
waxuma la nga def contre kele de Franc buy def kele rek amoo ci moom sens dama ne la woon. moom moo waroon a accélérer li fa am lépp. dama ne la woon képp ku bëgg a daan Franc yow yaay bëre moom du bëre da nga koy xañ jàmm ci bëre ba muy daanu mais bu dee moom moo bëre laa la wax bëri woo sens loolu kay yaakaar naa wax naa la ko waxaat naa la ko. macha allah loolu am na solo Alaaji Mobi